sëriñ si nga xam ne dañ doon fen naan Balla Gaye mooy daan Siteu génn leen rusu leen gàcce dal na leen de nit ki booy wax dangay wax ci li nga xam ne danga ko maîtriser rusuloo ngeen seen bopp rusuloo seen njaboot rusuloo seen famille yow mi nga xam ne nag li nga bëgg mooy wërsëg bu bari yow mi nga xam ne li nga bëgg mooy ubbeeku sa wàll àdduna xaaral ma ñëw dimbali la dinaa la jox ñaari bouteilles yoo xam ne boo ko jëfandikoo sa àddina dina ubbeeku sa wërsëg dina bari lool sax ñaari bouteilles yi nii amul benn doomi aadama bu koy jëfandikoowee te li tax ma jox la ko doo ko gis wallahi képp ku ko jëfandikoo wàllu wërsëg bu ñee lim borom alal yi dinañ ci boole bouteille bi nag dangay njëkk jël bii nii boo ko jëlee ñaari fan kottu nga koy sangoo te boo ko sangoo yooyu lépp lu nekk ci sa yaram liggéey cat rab saytaane àndandoor jàngoro bu mu mën a doon garab gii da koy dindi te ñaari fan kottu nga koy sangoo boo paree nag bii nii amul benn doomi aadama bu koy sangoo loo gàtt wërsëg di nga am wërsëg wallahi la azim loo gàtt wërsëg di nga am wërsëg loo gàtt wërsëg di nga am ay oto am ay kër mooy biteel bi te lu ci gën a yéeme booy benn fan kottu nga koy sangoo damay ñëw dimbale ki nga xam ne jigéen bii sëy ci kër nga xam ne ndeysaan dam na ba découragé jàpp ne mënatul amati doom yow jigéen bi nga xam ne bëgg nga am doom képp ku la wax ne mënoo am doom da ko waxoo dëgg fii yàlla rekk fi nekk moo xam hôpital ne la mënoo am doom ndax daw nga ba sonn kaay ma dimbale la biteel yaa ngi nii waaye nag du ñaari biteel yi mooy sa traitement de benn bouteille bi kese moo nekk sa traitement ak jàngoro bu la mën a dal biteel bi boo ko jëlee kenn mënul wax ba doo ëmb yow jigéen bi bëgg a ëmb bëgg am doom garab gi boo ko jandee yow ku jigéen ki ba jot si bu la neexee waxal sa jëkkër mu jandaale xar tudd daal di takk ci buntu kër gi wallahi di nga ngéntee lu gën a yéeme ci garab gi bu fekkoon ne da nga am cat da koy dindi bu fekkoon ne dañ la liggéey ba mënoo am doom day yàq liggéey bi bu dee rab saytaane moo ñëw toog sa butitu njurekaay bi da koy dàq ndax lañu ko liggéeyee xajoowul ak rab ci biir lépp lu mu fekk sa biir da koy dàq kon yow bu jigéen bi nga xam ne da nga bëgg am doom garab gii dee boo ko jëlee insha allahu rabbi bu soobee yàlla kenn mënul wax ba doo am doom ci kàttanu yàlla benn bouteille bi kottu mooy traitement bi li nga koy naan nag bu bëri ba bëri du passé ñaari semaine yow jigéen bi nga xam ne sa xol bi yépp jël nga ko bëgg ko waaju góor gi te ku góor kii gis nga ne bëggalam ci yow dafa des kaay ma dimbali la jox la loo xam ne dina la topp ba nga ko gënal ndeyam gënal ko baayam kaay ma dimbali la yow ndaw si ba lépp lu waay ji am jox la kaay ma dimbali la ba lépp lu mu liggéey jox la yow ku jigéen ki yow ku góor bi nga xam ne bëgg nga jigéen daal la nga jand yére nga jand téléphone nga jand waaye li nga bëgg ci ndaw si amuloo ko kaay ma jox la loo xam ne ndaw si bala muy lekk bala muy naan bala muy nelaw dina xam si loo nekk pour doog a mën a nekk tranquillité maanaam dina la topp nii xaj di toppee borom li ma lay liggéeyee su ma la liggéeyee ba jox la ko ne la raxas ko sa sàkkara wala ma liggéey ko ba def ko ci garab gi na ma ko war a liggéeyee bu yeboo nga dem tëddi nelaw xam ne ndaw si moo lay yee fajar waaye moo lay yeetal tamit booy tëdd xaw ma kan waaye yow moom di nga ko gënal ndeyam ak baayam yow mi bëgg a nopp góor gi jigéen comme si mën a doon buñ paree ci loolu noonu yow sa bopp yaa ñeewaat gërëm ñu sant ñu te nag lu yomba yomb la nag. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.